Bonjour et bienvenue sur France 24 et sur Radio France Internationale. Notre invité aujourd'hui est Ousmane Sonko, c'est le président du PASTEF. salaamaaleykum yéen mbokk yi seetaan RFI ak Al Moujadid TV international tey jii ñu ngi am mbégte di dalal Ousmane Sonko nekk njiit ci parti bi ñu naan PASTEF war a nekk it candidat ci falum njiitu réew yi ñu dëgmal ci Sénégal ci atum 2024 tey jii ñu war a seq ak moom benn waxtaan. Ousmane Sonko, bonjour. Ousmane Sonko nuyu nañ la. Bonjour Monsieur Boisbouvier. maa ngi leen di fay. Monsieur Sonko, vous êtes accusé de viol par une employée d'un salon de massage de Dakar, une accusation. Ousmane Sonko dañu laa jiñ yàqtaan ki la ko jiñ nag mi ngi liggéey foofule ci benn salon massage nekkee ci Dakar boobu ba léegi nag yaa ngi bañ ne li la ci yow ci coow loolu noonu nag lan moo tax nanguwoo joxe sa ADN pour ñu mën a leeral mbir mi bu xam ba xam fu mbir mi féete ndax loolu rek moo ko mën a leeral lan moo tax nga bañ a joxe sa ADN. Refuser un prélèvement d'ADN parce qu'après tout, ça aurait pu clarifier les choses une fois pour toutes. D'abord, on n'est pas en face d'un dossier judiciaire, on est en face d'un complot d'État. li ma ci njëkk a wax coow li du coowul wàllum yoon wante coow la loo xam ne wàllum complot la bu état bi fi nekk tëral. En face d'un complot d'État. Et la procédure a établi le contrôle. Vous savez, un des éléments les plus importants, c'est qu'il y a eu un rapport interne de la gendarmerie. li gën a am solo sax ci mbir mi mooy dafa am benn rapport bu amoon boo xam ne commandant chef bu njëkk ba woon moo ko jiite woon rapport boobu nag bi mu wàccee seetee mbir mi ba pare lañ ca dogal mooy dafa am benn complot d'état ñu jege président bi ñoo ko complot doon dem na sax ba àgg ci président man nag ci commencement ba laa leen waxoon ne leen lii complot d'état la benn complot boo xam ne état bi moo ko tëral ak ña ko jege dinaa leen wax lan moo tax ma dellu di ko waxaat musta nekk affaire yàkkataan te du ko mës a nekk lu jëm ci man. Quand l'affaire a éclaté, j'ai très tôt dit que c'était un complot d'État parce qu'il n'a jamais été question de viol, il ne sera jamais question de viol me concernant. Lorsque tous ces éléments-là sont réunis, établissant un complot jusqu'au plus haut sommet de l'État. yaakaar ngeen ne moom état buy def complot day bàyyi détails yu ndaw yooyu noonu du ko bàyyi ki nga xam ne moom moo doon laaj sax test ADN di procureur moom laay waxal moom sax ci complot bi la bokk dem na ba def af mbir mu doy waar bu garaaw mooy dem na ba di modifier maanaam di coppi rapport bi ko enquêteurs yi joxoon lu garaaw a ngi noonu loolu lépp ngir tëj ma rek loolu nag moo tax ma ne leen dossier bii nii du dossier ordinaire maanaam du dossier boo xam ne dossier la comme yeneen dossiers yi loolu nag moo tax ma ne leen du ma nangu test ADN. On n'est pas dans un dossier ordinaire et c'est pourquoi je ne me soumettrai pas à ce test. Monsieur Sonko, les opposants Karim Wade et Khalifa Sall ont une condamnation qui a priori les empêche de se présenter. L'ancienne première ministre, Madame Aminata Touré, qui vient de déclarer sa candidature. Monsieur Sonko, opposant yi ci mel ne Khalifa Sall ak Karim Wade dañoo daan yu leen yoon daanoon yoo xam ne mooy waral duñ mën a bokk ci yooyu la élection yi di ñëw te tamit ki fi nekkoon premier ministre muy Aminata Touré moom te déclaré na candidature am mais ay waaye taskatu xibaar ñu ngi koy joxañ baaraam ci ni anam bi mu yore woon conseil économique et social yow tamit bu fekkee àtte nañu la daaju lay tëj doo mën a bokk ci yooyu la élection est-ce que jàppoon ne tamit loolu pexe mu nguur gi tëral l'année prochaine. Mais vous avez la réponse à votre question. Vous savez très bien que depuis que Macky Sall est président de la République du Sénégal, on assiste à un phénomène inédit. C'est la première fois au Sénégal qu'un président de la République choisit qui doit aller à une élection. Le président Macky Sall, il sait qu'il ne pèse plus absolument rien au Sénégal. Donc nga sa laaj ndax xam nga ni bi xew Sénégal bi Macky Sall nekkee président maanaam jiitu réew mi ba léegi lu fi musul am moo fi am Sénégal musul am président boo xam ne moom mooy xool tànn kan lay demal élection ak kan la dul demal élection. Il ne pèse plus absolument rien au Sénégal. Il est passé de 65% de score en 2012 lorsqu'il est arrivé au pouvoir à 46% lors des dernières élections législatives, c'est-à-dire il est minoritaire et minorisé dans ce pays.
il sait que tous les Sénégalais lui ont tourné le dos. moom xam na ne jaratul dara ci Sénégal mi ngi jóge ci 65% maanaam juróom-benn fukk ak juróom ci téeméer boo jël ci atum 2012 bii jàll bi muy jël réew mi bi muy gagné élection présidentielle yi mi ngi daanu ci 46% di ñeent fukk ak juróom-benn ci téeméer yoo jël ci élection yi ñu génn xam na ne Sénégalais yi génn nañ ci moom. jaratul dara Sénégal léegi li mu bëgg moom mooy dem ci gérer les intérêts internationaux à cause de sa gouvernance calamiteuse. Mais aujourd'hui, sa stratégie, c'est de communiquer sur l'international, de se présenter comme le seul capable de diriger le Sénégal, de gérer les intérêts internationaux, d'assurer une stabilité du Sénégal dans un contexte sous-régional et régional extrêmement perturbé. Et ce discours semble passer parce que, pour ce faire, il instrumentalise un certain nombre de contextes. D'abord, le contexte du terrorisme. waa àdduna bi di leen wan ne moom rek moo mën a yor réew mi moo xam nan lay dimbalee waa réew mi ci anam yi nga xam ne ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la réew yi nekkee jamono ji te opposition bi fi nekk maanaam kuje gi fi nekk amuñu fayda ay terroriste lañ te bëgguñu tamit luy jëmal réew mi kanam bëgguñu tamit lu jëmal waa bitim réew kanam li ma leen di limal yëpp li nga fi doon lim nii yëpp dëgg la te mën nañ cee yokk sax yeneen ak yeneen comme Barthélémy Dias mi nga xam ne moom moo nekk meeru Dakar mi ngi ci mi ngi am ak jafe-jafe ak yoon te bu fekkee liñ dëgmal nii te moom moo ci yoonu mujj bi nga xam ne pour teggi jafe-jafe yooyu la bu fekkee antuwul du mën a bokk ci yooyu la élection te tamit mën na cee perte mën na cee ñàkk maanaam mairie bi mën na cee ñàkk tamit place député. Beaucoup d'autres opposants sont aujourd'hui dans ce cas-là. Qui donc va compétir en 2024 contre le candidat de Macky Sall parce que lui n'a pas le droit d'être candidat. Et ça ne relève pas de la démocratie et le peuple sénégalais ne l'acceptera pas. Vous avez dressé est vrai, vous pouvez élargir la liste. Aujourd'hui, ci kujje gi ñu nekk ci problème yi nekk yu am jafe-jafe yi nga xam ne moom la am léegi nag laaj bi mooy moom bu ñu demee ci élection yooyu le kan mooy jàmmaarloo ak candidat bi nga xam ne moom la Macky Sall di fi indi ndax moom yoon mooy ko mu bokk ci yooyu la élection te askanu Sénégal nag duñu nangu lool ci seen bëgg démocratie ci seen fonk seen réew ak ci seen fullaak fayda duñu nangu mbirum troisième mandat maanaam Macky Sall bokkaat ci yële élection. Alors justement, vous venez de soulever un point qui fait débat et qui fera débat, à savoir la question du troisième mandat. waaw kay nag dugg nga fu am solo foo xam ne di indi ay coow lu jëm ci wàllum ñetteelu mandat bi Macky Sall sax nag moom indeegu ci ay leeral wante nag yaakaar na ne yoon may na ko mu bokk ci yooyu la élection ndax ay coppite yi ci amoon ci atum 2016 ci sartu réew mi ndax nombre mandat yi day soog a commencé ci at moomale maanaam ci atum 2016 la nombre mandat yi di door a commencé dégg nañu sax si ñi ko jege ñu koy encouragé ci loolu laaj bi nag lenn la pour yow est-ce que am na si droit bu nekkee dem na si élection yi te amu ci droit lan nga xalaat a def ndax gis nañ ne yaa ngi amal ay yëngal yenn yi ci sax am na ci yoo xam ne sax ay yëngal bool la mën nga dem ba àgg ci ay yëngal yoo xam ne moo gën a metti bu loolu amee. Vous savez, le seul fait que ce débat se pose encore au Sénégal ne n'honore pas ce pays et n'honore pas le président Macky Sall. N'oubliez pas qu'en 2012, c'est le président Macky Sall qui était à la pointe de la contestation contre la troisième candidature du président Abdoulaye Wade. xam nga sax waxtaan ci loolu noonu rek daanaka liñ ciy waxtaan nii rek bokkul ci luy rafetal suñu xar kanamu réew ak tamit jiitu réew ci atum 2012 moom la di Macky Sall bokkoon na si ñu doon xeex troisième candidature Abdoulaye Wade dem na sax ba bokk ci dox ñaxtu yi ñu doon amal foofu la ci place de la nation dem ba indaale sax benn asmat la am daan ne pare na pour fanaan fu ko jaree léegi yow yaakaar nga ne
rafet na ci nit ku meloon noonu taxawee woon amoon boobu la gis-gis dem ba tey jii nii mu taxawee ci maanaam place u am doon xeex ne ko doo fi amee ñetteelu mandat maanaam tey moom mii la ñuy wax ne doo fi amee ñetteelu mandat te loolaak boobaak léegi fukki at ak ñaar rek moo dox ci diggante loolu damay wax ne gàcce la ci Sénégal gàcce la tamit ci Afrique te lu mel noonu ci suñu Afrique gi rek ak ci suñu réew yi rek lay amee. C'est une honte pour le Sénégal, c'est une honte pour l'Afrique que ce genre de débat ne se pose que chez nous. Quand on a gouverné, de la manière dont il a gouverné, avec des scandales à l'appel impliquant ses proches, ses beaux-frères, ses frères, ses parents, tous ces gens qu'il a mêlés à sa gouvernance. Quand on a gouverné par la brimade, en instrumentalisant la justice. bu fekkee nag da nga yor réew mi ci anam bu doy waar ci anam boo xam ne ay tojaange rek yu bëree bëri sax moom da ko nekkee yow ak sa famille say mbokk yi la maanaam say mbokk yi la jege jël suñu justice maanaam yoon di ko doxal nu mu la neexee yabal ay takk der ci sa kaw askan noonu nag boo ko yoree am réew da ngay ragal la cay fekk ëllëg boo wàcce bis bu nekk nag ñu am xam-xam ci wàllum yoon ñu ngi waxtaan ci lu ne mel ci wàllum ñetteelu mandat bi ma gis ku mën a weddi ne yamale gi ñu yamale nombre mandat yi nga xam ne moom la jiitu réew mi war a def laalewul dara ak maanaam durée ba nga fa def durée mandat bi nombre mandat yi nga fa def amul dara lu laale loolu nag bi li naan nul ne peut faire deux mandats consécutifs maanaam kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo loolu nag leeral na wax ji bu yàgg te nekk ci suñu sàrt réew yi li ñu war a def nag du question ne Sonko moom moo koy def wala Massamba wala Mademba askan wi la askanu Sénégal bi nga xam ne xamee nañ ko ci fulla xamee nañ ko ci fonk démocratie xamee nañ ko ci bëgg sàmm kàddu moom nag ak ñi nga xam ne faruñu fenn ak ñenn sax ñi nga xam ne ku jege ci nguur gi lañ bokk mais gis nañu ne ñetteelu mandat moom du loo xam ne yoon nangu na ko ñooñu ñëpp nag bu fekkee d'accord nañ ci loolu noonu bu boobaa bu bis baa maanaam bu fekkee loolu lay am na dinañu xam bu boobaa nan la ñuy doxalee ak le peuple sénégalais qui est un grand peuple qui a montré dans le passé son attachement à la démocratie mais son attachement au respect d'un certain nombre de principes ce peuple-là aura son mot à dire. Monsieur Sonko, lors de votre candidature officielle, c'était au mois d'août dernier, vous avez accusé Macky Sall de susciter des dossiers de terrorisme, de rébellion, weeru août bi lay jàll yaa ngi doon koy jiiñ Macky Sall ne da doon bi ay dossiers jëm ci wàllum rébellion jëmale ko ci yow ak ci wàllum terrorisme ak tamit di la jiiñ ay affaire yàkkataan ne nga tamit ne France dafa bokk ci complot boobule nga xam ne moom nga wax ne Macky Sall da koy def loolu dafa garaaw de ci nga xam ne moom lay jiiñ waa France. Ce que je veux dire, c'est qu'aujourd'hui, il y a un comportement. Pourquoi on l'avait dit justement, c'était que parce que vous, en tout cas un de vos organes, en l'occurrence France 24, RFI, s'était déplacé à Dakar pour faire un reportage tendancieux. li tax ma wax loolu mooy kenn ci taskatu xibaar yi nekkee ci RFI ci yéen waa RFI dafa ñëwoon Dakar ngir def benn reportage bu may tuumaal jëmale ko ci man def benn reportage boo xam ne daal dafa mel ne day am ay parparloo yoo xam ne da ko def jëmale ko tamit ci dossier bi nga xam ne mooy dossier viol bi tey jii wax naa ak ñenn ci jiital télé bi ñoom sax nangu nañu ne loolee ay parparloo nangu nañ parparloo boobu ca am ci reportage ba bi ma ñëwee RFI di wax ci waxtaan bi ñu amal tey. On a des échanges qu'on a eu hier avec des responsables de RFI, eux-mêmes reconnaissent ce traitement tendancieux. Et au-delà de RFI, qui aujourd'hui est une chaîne française, il y a un certain nombre d'actes que la France pose
qui nous fait penser, nous, opposition, de manière générale. bu rombee RFI gi nga xam ne rajo télé la bu nekk fii ci France dafa am yeneen doxalin yu waa France doxal luy tax ñuy jàpp ne France dafay jàppale Macky Sall ci ngir lan ndax ñoom dañoo am intérêt ci moom loolu nag ñu ci woo waa France ñu xoolaat seen taxawaay nit ñuy xoolee nag comme ñoo xam ne dañoo bañ France wante nag bañuñu benn réew suñuy wax nag day gêné ñenn ay wax la yoo xam ne day woote ci dakkal yenn relation yi nga xam ne moom la ñuy amal ak yenn réew yi am na ay aada nag yu booleeg waa France yu rafet mais ci biir yooyu am na ci yoo xam ne luy jëmal kanam suñu réew dañoo toll ci jamono yoo xam ne adduna bi dafay soppi waxoon naa ko léegi romb nañ foo xam ne France day waajal benn nit def ko président suñu réew yi di ko jàppale fii léegi ñu ngi topp seen tànk di def liñ koy sant léegi nag suñu réew yi léegi dañoo am beneen yoon bëgg nag amaat yeneen ay defaat soppi relation yi nga xam ne moom mooy dox suñu digganteeg yeneen réew yi léegi nag te loolu dafa laajaat ay coppite dafa laajaat ay coppite ci côté yu bari sax maanaam bokk na ci wàllu koom-koom dafa am nag lu bees ci suñu réew Sénégal yi waa bitim réew fi mu toll nii dafa mel ne daal dañoo ragal amal jàkkaarloo waxtaan ak ay kujje gi ndax heure buñ ko jàppee rek ñoom ñooy amal ngaan te li ñuy lay mooy Macky Sall moom moo ci ànd ñu bëgg leen a xamal nag ne way kujjeeg Sénégal ñu xam ak ñu am ab béeku lañ xam tamit nañ lañuy doxalan ci ñoom ak yeneen réew yi te tamit ñu xam relation wàllu réew lañ ak tamit ñu am fulla ci seen bopp lañ léegi nag liñ bëgg mooy suñ diggante ak France mooy ay waxtaan yu am njariñ yu ñuy indil ay jokkalante yu baax suñu réew ci li nga xam ne mooy ñu yoree partenariat naturel yi ak ni ñuy joxee suñu marché yi ak tamit ak yeneen yoo xam ne sax ñu ko yoree dara baax li ci mel ne moo jafe-jafe yi le monde que nous connaissons, notamment cette immigration qui pose problème à l'Europe. Monsieur Sonko, vous dites que vous n'êtes pas contre la France. On a vu des manifestations anti-françaises et parfois pro-russes dans plusieurs capitales africaines. On a vu l'arrivée de mercenaires russes. Monsieur Sonko, vous dites que vous n'êtes pas contre la France. On a vu des Monsieur Sonko wax nga ne amoo benn problème ak France gis nañ ay dox ñaxtu yoo xam ne day wane ne da ngeen a contre France moo tax sax yenn ci dox ñaxtu yi ngeen di wane seen ànd ak waa Russie ngir am ci yenn capitale yi ci Afrique lu bari sax léegi gis nañ tamit ay mercenaires yoo xam ne dañuy jóge Russie di dem Mali mel na ne sax am na si di dem Burkina Faso lan moo si sa xalaat ci ñëw boobule waa Russie di ñëw Afrique est-ce que yaakaar nga ni Russie partenaire la boo xam ne mën ngeen ko pour mu remplacer France qui pourrait se substituer à la France? Oui, c'est des questions extrêmement délicates sur lesquelles notre position elle est très simple. Les pays africains sont des pays indépendants. loolu ay laaj la yoo xam ne yu doy waar la wante nag suñu taxawaay ci loolu lu yomb la ñun ay réew lañ yoo xam ne dañoo moom suñu bopp léegi nag bu loolu amee ñun ñooy xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy amal ay relation moo xam France la wala États-Unis wala Chine wala comme manti nekk daal ñooy xool ki nga xam ne moom lañ bëgg a amal suñ ay relation
li ma bëgg wax sama mbokki africain yi mooy def ñu def ndànk ci wet yooyu yu ni mel ndaxte du da ngay loo bañ rek nga remplacer ko par li nga xam ne moom moo gën a yées. Nous devons être très prudents. L'ouverture certes, mais à l'endroit de la Russie également. Ce qui est attendu, c'est pas un partenariat de guerre. On n'attend pas que la guerre s'installe dans un pays pour débarquer, mais nous voulons des partenariats beaucoup plus constructifs, beaucoup plus larges, qui englobent toutes les questions de développement qui nous interpellent. ubbeeku nag baax na ci réew mais ubbeeku fa say intérêt nekkee loolu nag dañ cee war a def ndànk ñun réewu africain yi ndax bu ñuy am ay relation du war a nekk relation yoo xam ne da ngay xaar ba guerre am rek nga yebal say soldat du relation yoo xam ne guerre moo tax ñu koy amal ak yeneen réew yi li ñuy gis nag si réewu africain yi noonu loolu du ànd ak li nga xam ne moom mooy luy jëmal kanam suñu relation yi booy remplacer nag doo remplacer benn relation ak benn réew booy remplacer boo xam ne moo gën a yées li ñu bëgg nag ci relation mooy relation boo xam ne day jël day jëm ci côté yu bari yoo xam ne ñun moom la ñuy faral di soxla ci suñ développement réew. En respectant la liberté de chaque pays maintenant à pouvoir choisir librement ses partenaires. loolu nag bu amee dañoo war di respecter réew bu ci nekk mu mën a tànn kan lay mën a amal relation ak kan la dul amal relation loolu tamit bokk na ci lu réew yi africain yi di war a def ndànk ndax ñoom bu ñuy xool seen relation di def ne ñoom dañuy xeex ngir moom seen bopp ci côté boobule wante ñoom bu leen amee lu leen naqari ci relation yooyu rek dañ koy jël réew moomu rek remplacer ko par beneen réew te loolu jàpp naa ne de man du luy rafetal du luy jëmal kanam relation yi ak yeneen réew yi nga xam ne moom lañuy amal yooyu la relation te li ñu war a laaj sax mooy ndax li ñuy remplacer lañ koy remplacer moo ko gën te loolu nag loolu de leeruma wante nag. Est-ce que ce par quoi on remplace vaut mieux que ce qu'on remplace? Je n'en suis pas totalement sûr. wante nag dañoo war a gën a sérieux ci buñ dee tànn relation yooyu ñuy amal ak yenn réew yi. Et non pas de manière émotionnelle comme on a l'habitude de faire ici en Afrique. Merci, M. Ousmane Sonko, de nous avoir accordé cet entretien. Et merci à vous de nous suivre sur nos deux chaînes, France 24 et Radio France Internationale.